nangole Tapha Leer o xindero nangole commande Tapha Leer o jifa waaw Tapha Leer jom ne dana ko jifa waaw commande ke nu nga kam teme commande Tapha Leer waaw commande ke nu nga kamane ten refu commande Tapha Leer ay way Tandey Fatou Adama Dialy Tandey Fatou Adama Dialy waaw yakane bo ndi combat ko jifa kam Tandey Fatou Adama Dialy ko wara ay way mer ay way alale nanga waxta ba ko ay mbay ay way Tapha Leer ko nder jomna wara ay way ma ko def ñaari direct yi ak Bakakak TV waaw nekk ci fii nekk ci fale mbay lu waay mënul neexul waaw Tapha Leer a ngi bëre nii ci biir waaw ay waay mer Tandey Fatou Adama Dialy gaay yi jóg nañu taxaw woykat yëpp a jóg taxaw gaay yaa ngi woy lamb ji ci biir baa ngi yuuxu Tandey Fatou Adama Dialy ngi rey fii ay waay lii kenn mënu ko wax ndam bi ñu passé na neex ay waay waaw Tandey Fatou Adama Dialy nga yëngal lu kenn yëngalul mu ngi xar géew bi mu ngi xar lamb ji mu ngi yëngatu lu kenn mënu da wax ay waay mbay lii kenn mësu ko gis mer bari nga càcc mais xool leen mer ndeysaan waaw cay loolu ak Cheikh a ngi noonu Cheikh ak Tandey Fatou waaw ay waay Tandey Fatou Adama Dialy Ngom ak Tambou Masor Ba day ngeen de waaw ak Cheikh Moussa gi noonu ak Adama Moussa gi noonu di maye ay Moussa sama xarit sama doom ndey sama wala rek sama nit Moussa gi noonu waaw ak Maodo ay waay Maodo ngi door lu kenn doorul mais bii lamb géej na fi am Maodo ngi fii woy Maodo ngi door lu kenn doorul ndeysaan bilaay walaay gaa yaa ngi ñëw di maye Koni Mbaye ay waay Maodo ak Adama Dialy lii kenn mësu koo gis ma ne lamb jaa ngi xar laa wax gaa yi bilaay walaay lambe bay etas wop ay waay ñoom fo pelenum ñoom ne xara ngor ke ndoka nama YouTube ak Bakakak TV waaw yoon fa nun fa Maodo fa Tandey Fatou Adama Dialy bila waaw
Coly Thiam Thiaba